Assalamu alaikum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy wax ci tension bi nga xamante ni moom moo am ci diggante gouvernement bu président Macky Sall ak France 24 nekk ci groupe bu ñuy tuddee France Média Monde. France 24 dafa invité le président Ousmane Sonko 24 heures après mu def 1 million de vues jamono ji ma koy mujjee xool mu ngi ci 1,3 million de vues 1 million de vues en 24 heures defe naa ne loolu du n'importe qui moo koy am. léegi nag loolu dafa merloo gouvernement bu Macky Sall bi nga xam ne élégance zéro nekkuñ ay républicain duñ ay démocrate ba tax ministère de la communication dirigé par le transhumant Moussa Bocar Thiam moom mi nga xam ne PS la nekkoon transhumé dem APR te PS mu ngi ci Benno Bokk Yaakaar waaye comme nguur gi dafa neex mu bëgg di saagal Macky Sall di ko attaquer nit ñi te Macky Sall loolu la bëgg léegi loolu moo tax nag mu dem transhumé ji ci APR ngir gën a mën a am ay poste gën a mën a am ay privilèges ak ay avantages di gën di mën a saaga Macky Sall di ko promouvoir parce que Macky Sall soo nekkee saagakat wala nga nekk xastekat di wax ju ñaaw ci la lay gën a bëggee di la jox poste mais boo nekkee borom xam-xam moom soxlawu la parce que borom xam-xam yi ko waroon yëpp dafa leen isolé li mu bëgg mooy ay larbin yu topp ci gannaawam di ko tagg ay poltron naan ko Macky Sall yaa fi gën a baax doo moromu gaay yi yaa fi gën li nga fi def amul benn président bu ko fi mës a def te loolu dara du ci dëgg ay fen rek la ñu ko koy wax yëpp seen intérêt personnel moo tax ñu koy wax parce que moo yore caisse noire bi moo yore décret yi di nommer à tous les postes civils et militaires te sénégalais yi ñu ci bëri teraanga rek lañ bëgg loolu moo tax nag boo nekkee président dañ lay jaay rek nga foog ne yaa fi gën wala yaa fi gën a ay fekk doo tus doo dara rawatina ak Macky Sall mi nga xamante ni il a ramassé le pouvoir maanaam daf cee dal li xale yi di wax naan daf cee dal daf ci dal parce que Ablaye Wade dafa bëggoon a forcer 3e candidature sénégalais yi ànduñ ci tiitoon timit ne daf bëgg a teg doomam léegi nag Moustapha Niasse ak Ousmane Tanor Dieng waroon a ànd ci Benno Siggil Sénégal ànduñ ñuy xiiroo di ŋaayoo Macky Sall ñëw sénégalais jokk pouvoir bi moo tax it xam naa ne rëccu nañ ko bu baax a baax léegi Macky Sall luy problème am lenn rek la ba tax ñu def communiqué di attaquer France 24 lenn rek la moog ñoom àndal benn problème rek lañ am te gis nga loolu bu ñu ko jéemoon a nangu rek lépp day jeex Sénégal am jàmm am dal benn problème dootul amati mooy li yàlla may jëmm ju ñuy wax le président Ousmane Sonko loolu la Macky Sall mënta nangu moog ñu mu àndal mafia bu mu àndal mënuñoo nangu li yàlla def ci président Ousmane Sonko muy la volonté divine ak la volonté populaire gis nga nit boo nekkee croyant da nga war a gëm yàlla ba pare nangu ay dogalam président Ousmane Sonko amul dara lu ko jomb nit ku baax la bi mu waree jàng na am un parcours atypique bi mu àggee université mu def concours ENA nekk inspecteur des impôts et domaines dem fa di jubal nekk nit ku baax masul sàcc xaalisu sénégalais yi du def lu ñaaw du wax lu ñaaw nekk sénégalais bu am droit am ay ambition présidentielle comme ni ko Macky Sall amee woon ak Ablaye Wade ak Abdou Diouf ak Senghor ak ñeneen ñoo xam ne ba léegi nekk guñ président ñu ngi dans l'opposition am ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci opposition bu yàgg ba temps yi Abdou Diouf ak temps yi Ablaye Wade ak temps yi Senghor yàlla dogalul ñoom ñu nekk président waaye léegi Ousmane Sonko am droit boobu noonu en tant que sénégalais critères yëpp dajee ci moom mu bind benn livre tuddee ko solution ne man lii laay proposer sénégalais yi bind mu leer naññi ne Sénégal lii ak lii moo ko tardeel moo ko bloqué moo tax mënta avancer lii ak lii laa yaakaar ne moo koy débloqué sénégalais yu bëri liir ko rawatina la jeunesse nga xam ne ñoom majoritaire ci dëkk ba ndax 70% des sénégalais sont des jeunes
waa léegi ñooñu biñ ko liiree ñu gis seen bopp ñoom ñëpp ne waa ji kat ñun doy nañu bëgg nañ ko lu ñu proposé neex nañu Macky Sall ne loolu du ko mas a nangu moom ba àdduna lu tukki moom ñu mu àndal maanaam prononcer le nom de Ousmane Sonko loolu problème la ci Macky Sall te loolu baaxul loolu soxor la Macky Sall xam nga lan la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saar boobu noonu ñuy wax sabbi isma rabbikal a'la daf na ko wanu yassiruka lil yusra dañ laa yombalal pour nga yombal Macky Sall yow dañ laa yombalal pour nga yombal yàlla moo la njëkk a yombalal Macky Sall teral la c'était pas évident Macky Sall nga ñëw nekk au sommet Macky Sall tu es issu d'une famille pauvre comme la mienne c'était pas évident nga réussir Macky Sall ñiy réussir ñu bëri fu ñu koy séentoo mooy ñu nga xam ne seen papa yi dañoo am xaalis seen yaay yi am xaalis ñu am encadrement bu baax ñu fayal leen ci yenn écoles yu cher yi bu ñu amee bac ñu yóbbu leen Canada wala ñu yóbbu leen France wala États-Unis ñu dem jàngi mettre leen ci conditions yi bien suñ ñëwee nag duggaat ci nguur gi mais yow yàlla daf la dimbale am fu mu la jaarale mu nekk benn parcours boo xamante ni wax dëgg yàlla bu am solo la nga jaar école primaire di dox di jàngi sa dàll yi di dagg nga jógee fa bi nga amee entrée en sixième dem Kaolack parce que boobu Fatick amagul CM amul lycée parce que Kaolack moo nekkoon capitalu région wu Sine Saloum ñu yóbbu la Kaolack quartier Sam nga nekk fa yàgg sa rek Aliou Sall di jàng di ñafe ci conditions yi métti sa yaay nekkoon jigéen bu baax encadré la sonn ci yow mook sa papa rawatina ak sa yaay moo gënoon a sonn ci yow parce que moo doon def le tout pour ngeen réussir ci njàng mi di ñëw Kaolack ut fu mu leen yóbbu ngeen nekk fa vraiment am mérite di ñafe ba am bac ñëw université di ñafe ba nekk ingénieur géologue yàlla def nekkoon nga AJ PADS di fa militer jógee fa dem PDS Abdoulaye Wade jël nguur gi bi mu jëlee nguur gi def la directeur général Petrosen te laata Abdoulaye Wade di nekk sax ci nguur gi ñafe nga ba am benn poste bu baax Petrosen gérer banque de données bu Petrosen bi Wade bi mu ñëwee par reconnaissance mu def la directeur général Petrosen début bi bokkoo ci gouvernement Moustapha Niasse bi Moustapha Niasse taxali ko Abdoulaye Wade Mame Madior Boye ñëw nga dugg ci gouvernement Mame Madior Boye nekk ministre des mines Mame Madior Boye dem Idriss Seck ñëw nga nekk ministre de l'intérieur Idriss Seck dem nga nekk premier ministre dem ba mu yàgg nekk président de l'Assemblée nationale am ak Abdoulaye Wade problème créer sa parti Wade masul la def dara lu dul yow yaa amoon njort bu ñaaw rek ne Wade daf la bëgg a tëj parce que convoqué woon nañ la DIC wala sûreté urbaine ñaar yooyu benn la ci pour ay blanchiment d'argent yeeg yooyu noonu quoi nga tiit dem Touba dem ci sëñ Baara yàlla na ko yàlla yërëm pour mu xettali la ci Abdoulaye Wade mu bañ laa tëj sëñ Baara wax ci Abdoulaye Wade bàyyi noonu mu sedd mu bàyyi la nga am jàmm créer sa parti même bu ngay wuy ji sax DIC wala sûreté urbaine maanaam kenn sonul la dañ la bàyyi sa convoi nga jaar fu la neex sa ay militant topp la sa ay sympathisant topp la nga dem wuy ji te loolu yow nanguloo ko Ousmane Sonko léegi Wade bàyyi la nga créer parti mu jox la récépissé nga dem à la conquête du pouvoir gagné ko mu oo la félicité la te moom moo la yar ci wàllu politique te doomam moo tax ngeen jotee muy Karim Wade parce que da nga ko owoon assemblée nationale pour affaire ANOCI bi ba loi Sada Ndiaye bi ñëw bi mu ñëwee après ñu poussé la à la démission nga am ngor nag démissionné ci instance yi nga xamante ni moom la parti bi joxoon yëpp muy mairie Fatick assemblée nationale ak ci parti bi Pape Cheikh Sylla nekkoon journaliste Walfadjri après mu ñëw Sen TV mu laaj la ne la comme yow démissionné nga loolu du ma ko fàtte mukk décembre 2008 mu ne la comme démissionné nga
léegi nan ngay def xam nga lan nga ko tontu jour boobu président Macky Sall da nga na ko ma des ak yàlla bi nga delloo maire Fatick bi mais 2009 après élection dafa am élection locale nga bokk Benno Siggil Sénégal ngeen dem gagné li ëpp ci communes yi nekk Sénégal ak ville yi grande ville yi nga gagné waat Fatick jëlaat ko récupéré waat sa maire yi 2012 jot nga ñëw dem deuxième tour c'était pas évident def Benno Bokk Yaakaar gars yi jàppale leen nga gagné nga toog au lieu que nga gouverner tranquillement may nit ñi jàmm jéem a réparer erreur yu Abdoulaye Wade defoon te loolu nga doon digaale li nekkoon sa programme nga jëfee ko ay gouvernance sobre et vertueuse la patrie avant le parti duma fal sama benn rakk xeex népotisme impunité corruption defaraat institution yi justice bi war a jaar yoon xam nga affaire troisième mandat nga ne du fi amati tax sax ba bi nga faloo mars 2016 nga oote benn référendum pour révision constitutionnelle ñëpp kontaan mais Macky Sall jékki-jékki rek li mu doon wax yëpp mu génnaat ci commencé di xeex te man Macky Sall man ku ko def dara ba mu commencé di xeex man laa masul gis Macky Sall kenn def ko dara moom daal daa falu rek commencé di xeex ak nit ñi jékki-jékki attaqué Karim Wade Karim kenn waxul ne duñ ko yóbbu ci yoon pour mu leeral xaalis bu mu doon gérer c'est normal mais nañ ko jaarale ci yoon mais Macky Sall vengeance la doon def parce que Karim Wade moo tax Macky Sall am ak Abdoulaye Wade problème rek mu ne damay fayu mais nguur du noonu nekk président ñu jox la doole warul la permettre yow ngay xeexee doole ju ñu la jox songu Karim fekk 25 personnes la defoon ci liste bi CREI bi te CREI yi juridiction boobu noonu baaxul dëppoowul ak yoon juriste yi mag yi wax nañ ko mais Doudou Ndoye yàgg na ko wax ak ñeneen mu def lu mu bëgg a def jaay Karim Wade doole te juridiction internationale yëpp Karim Wade lañ jox dëgg cour de justice de la CEDEAO xam nga tribunal bu Paris bi mu demee bëgg a nangu xaalisu Karim Wade ñu ne ko amoo ci droit fépp jox Karim Wade dëgg mu jàpp ko tëj ko ci kaso bi ne 138 milliards la ñu yoreel toogam neex ko mu exilé ko génnee ko dëkk bi mais ban droit la nit am bay génnee moroomu citoyen dëkk te kooku nekk nationalité sénégalaise yow nga nekk nationalité sénégalaise li la def nationalité sénégalaise moom moo ko def yow sa ndey ak sa baay ñoo la def sénégalais moom baayam moo ko def sénégalais nga jël ko génnee ko dëkk bi mel ni yow yaa moom dëkk bi ñu ne déetawaay mu attaqué waat Khalifa Sall ci caisse d'avance bi ne dafa saa ci 1,8 milliard daaneel ko jàpp ko accéléré tëj respecté wul benn droit yam léegi nag Khalifa Sall ak Karim Wade boobu tey ñoom ñoo wor sénégalais yi leen doon jàppale benn ci man dem na dañuy naxante ak Macky Sall pour mu bàyyi leen ñu nekk candidat mel ni Macky Sall moom moo war a tànn ku war a nekk candidat ak ku war a nekk candidat te peuple bi ñoom ñoo war a tànn ñoom ñoo war a fal parce que le peuple est souverain. moo tax Karim Wade ak Khalifa Sall dañoo yàq lu bëri parce que bi ñuy dund injustice sénégalais yi dañoo taxaw dimbale leen mais après dañoo dem yàq ko xam nga lu ñu waroon def toog ci opposition bi bennoo nekk benn xeexal ñëpp xeex ne ñoom dañoo war a nekk candidat waaye tamit waruñoo éliminer kenn comme le cas de Ousmane Sonko mais seen intérêt dafa taxaw ñu dem Macky Sall mu leen toroxaloon ñu dem lëkkaloog moom di deal ci ndodd askan wi def dialogue contre Ousmane Sonko mi nga xamante ni da leen a jàppale ànd ak ñoom ñu nekk ay maire ñi nekk ay député donte Khalifa Sall nekkul maire Karim Wade nekkul maire nekkul député moo Khalifa Sall yëpp kenn nekku ci maire kenn nekku ci député mais seen parti am nañ ay maire am ay député ci notoriété wu Ousmane Sonko ak générosité Ousmane Sonko campagnal leen ci popularité am léegi jàmb nañ ko dem di deal ak Macky Sall Khalifa Sall moom la mu doon bañ démb moom la nangu tey mooy ànd ak Macky Sall dafa bëggoon mu ànd ak moom mu bañ parce que PS la nekkoon te PS mu ngi woon benn bokk yaakaar Khalifa Sall àndul woon ci loolu dafa jàppoon nag PS warul bootu ci benn parti boo xam ne bi mu juddoo yàggul mooy APR léegi nag mu gis na Khalifa Sall gagné na ko ci élection locale yi 2014
Dakar mu commencé nag na xaaral ma song ko parce que 2019 mu ngi ñëw te bu ñëwee mën nekk candidat après gagné ma mu accéléré ko comme ni mu bëgg a def président Ousmane Sonko rek. léegi Khalifa Sall boobu tey moom moo ñàkk ngor moo Barthélémy Diaz bi nga xam ne Ousmane Sonko défendre na ko fi teg veto yam ci Yewwi Askan Wi ne Barthélémy Diaz mooy nekk candidat mairie Dakar te Khalifa Sall Soham Wardini la bëggoon a tànn parce que Ousmane Sonko xam na ne Soham Wardini Macky Sall la gën a jege Ousmane Sonko bañ na Barthélémy Diaz moo fi nekk candidat Macky Sall bëgg nangu maire bi bëgg ko jaarale ci dossier Ndiaga Diouf bi nga xam ne def na fukki at te Macky Sall moo ko daan défendre Ousmane Sonko ñëw ànd ak moom tribunal ak Malick Gakou ñu leen di dóor ay grenade lacrymogène lu nekk mu daj ko sonn ci Barthélémy Diaz boobu tey moo retourné wu contre Ousmane Sonko def ko ennemi numéro 1 te Ousmane Sonko defu ko dara lu dul moom nee na dafa bëggoon a deal ak Ousmane Sonko ne ko du moo deal maanaam mu bàyyi Khalifa Sall mu jàll après ñu séddoo nguur gi nekk président de l'Assemblée nationale wala premier ministre bu ko defee Ousmane Sonko jël projet Pastef bi nga xam ne Sénégalais yi dañ see am yaakaar tax ñu topp ko sànni ko fële dem topp Khalifa Sall loolu bu ko Ousmane Sonko defoon ku noonu dafay dee politiquement kenn dootu ko toppati loolu moo tax ñu def ko noonu dem lëkkaloog Macky Sall léegi Macky Sall tey li ko gën a sonal tey ba pexe bu nekk mu koy def loolu laa leen bëggoon na rek résumé mu leer maanaam ne loolu bu nangu woon lu yàlla dogal ci Ousmane Sonko ku noonu loolu yëpp du am ba muy def ay pexe pour dugg Yewwi Askan Wi pour tas ko te Macky Sall xeexam yëpp ak suba ak ngoon gu dégg ba ci lépp lu muy def rek ça tourne autour de président Ousmane Sonko nan lay fexe ba anéantir ko ba yàq àddunaam moo ñu àndal ñëpp ci loolu la leen di yar suba ak ngoon gu dégg ba ci loolu leen di wax ñoom Antoine Diome ak ñeneen ak ñi mu jël ñuy saaga Ousmane Sonko xam pexe yu muy def yëpp pour Ousmane Sonko la. fu mu nekk nii xam nga ñoom demoo Macky Sall demoon na ci code électoral bi nga xam ne code consensuel la woon nga xam ne Kéba Mbaye ak Abdou Diouf 92 lañ ci waxtaan avant ñuy dem ci élection 93 yi ba juboo ba def benn code bu baax indi ay isoloir ay encre indélébile indi ay nu mu tuddati sax kees bu ñuy voté urne bi mu nekk bu transparent quoi bu njëkk ba genre kii la woon quoi bois la da ngay ñëw rek buure ba mu neex la c'était pas visible ñu def ko nag mu nekk loo xam dafay transparent nit ñi di ko gis Macky Sall ñëw yàq lépp te Ablaye Wade après jaar na fi laalu ko sax Macky Sall ñëw pour xeex Karim Wade ak Khalifa Sall dem indi fi ay yu kenn xamul di pour ñooñu rek bañ a nekk candidat parce que bu njëkk ba dañ ne bu ñu la condamné ci crime yow dootoo nekk te électeur quoi léegi nag mais di nga mën a nekk candidat Macky Sall dem ci code ba préciser ak majorité mécanique am bi ne un sénégalais électeur léegi nag ñooñu mu doon xeex nag la wax ne ñoom lay indiwaat jiiñ leen ne ay sàcc lañ exilé kenn ki mu tëj ko ba mu nekk mu gracier ko ñooñu la jël léegi indi leen ci wetam ñooñu nangu ko di xeex le président Ousmane Sonko fu mu nekk ni mu nekk loo xam ne Sénégal yi dañ leen ciy gën a xeeb gën leen cee bañ ba pare gën a bëgg Ousmane Sonko yokk popularité Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko il est constant fu mu nekkoon ba léegi mu nga fa il est cohérent aussi cohérence ak constance bu mu amoon bi ko Sénégal yi xamee woon démb ak bërki dee bu ci loolu la nekk ba léegi nag li indi tension politique yeeg xeex yeeg xiiroo yeeg ngaa yooyu nit ñi di tiit ak li joto yàqu ñi dee ñi tëj ci kaso yi loolu yëpp mënoon na bañ a am xam nga lan moo ko doon waral mooy Macky Sall nangu ne man mii kat wax dëgg yàlla xalaatuma woon na dinaa mas a nekk président ñafe naa ci sama àdduna ak ndimbalu yàlla occupé pas mal de postes ci gouvernement au Sénégal ba yàlla yóbbu ma au sommet ma nekk chef suprême des armées di présider conseil supérieur de la magistrature di nommer à tous les postes civils et militaires am avion am palais di wax ci turu Sénégal Sénégalais yi desalatuñ ma dara te démocratie il faut ñuy tànn comme lu Abraham Lincoln waxoon mu ne le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple loolu tey bu ko Macky Sall nangu woon ne man kat damay ñëw def sama ñaari mandat dem duma fi nekk di xeex ak kenn
ludul ma def sama ñaari mandat ci diggante bi ma liggéey li ma war a liggéey consolider la démocratie état de droit du ma fi nekk naan damay utiliser ay juge di jël xaalisu sénégalais yi ci caisse noire bi di leen jox pour ñu may xeexal ay nit. damay bàyyi justice bi indépendante nga xam ne su may génn damay génn par la grande porte li Ablaye Wade tëlee woon pour def ko ak Abdou Diouf ma ñëw def ci lu bari lu ma man ci wàllu démocratie ci wàllu bonne gouvernance transparence équité du ma fi jéem a nekk di song kenn même su fekkee ne dama def benn mandat sénégalais yi yam ak man ci benn mandat ma am sama ngor génn par la grande porte parce que am na ñu bari ñoo xam ne dal na leen mais Macky Sall dafa loolu dafa ñëw daal ni moom léppam doole la di jàpp di tëj di toroxal di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef respecté wul droit respecté wul loi léegi nag def na ko ay nit mu yomboon lool ci moom mu bëgg ko def Ousmane Sonko nag peuple bi taxaw ne ko Ousmane Sonko mii ñun dañoo am ci moom yaakaar dañ kaa bëgg jaral nañu dee jaral nañu lu nekk waa ji ne mukk du bàyyi mu jaral ko mu dem uti ay armes de répression dugg ci ay conneries ñoom Moussa Fall di ko gëmloo ay mbir ak Bokar Yàgg naan ko mën nañoo mati peuple bi jàpp Ousmane Sonko tëj ko mais naka ngay nekkee président di xeex ak benn nit yow mel ni yow ci guerre civile nga nekk benn nit ak nit ñu mu àndal te yow président bi tu es censé les sécuriser yow ñu ngay xeexal ñoom stabilité dëkk bi yow yaa ko war a incarner yaa ci war a jiitu mais pour éliminer benn nit rek boo xam ne yow dang ne kii sama opposant la te du fi nekkee président man jaral na ma investir ci lu ma mënti am te lu mu ci investir yëpp taxul mu am ci benn ndam mars 2021 dañ ko duma mu ñëwaat juin 2023 gars yi duma waat ko gis nga lu tax mu renoncé wu ci troisième candidature am bi nii dafa dem ba sës ba xam ne fu mu nekk nii amatul temps lu fi des bëriwul malgré accéléré na dossier Ousmane Sonko bi dossier caaxaan yooyu noonu mu créé def na lu nekk mais xaju fii mënul forcer def troisième candidature ba pare mënul téye Ousmane Sonko léegi moom bu bëggoon jàmm ci dëkk bi moo kilifa yi nekk Sénégal mooy kilifa diine kilifa aada ñëpp dañoo war a jël seen ay intérêt personnel sànni fële ba pare nangu lu yàlla dogal ci Ousmane Sonko nangu li peuple bi bëggee Ousmane Sonko ñu ko joxee bopp xam ne peuple bi ñoom ñoo souverain ñoo am souveraineté ñoom ñooy xool ki leen neex ñu tànn ko bu leen neexoon sax ñu ne yaaw jàll lañ bëgg loolu bu boobaa kenn amul droit ne yow peuple bi kii mu bëgg da nga koy éliminer loolu maanaam c'est catastrophique loolu warta am te loolu mooy indi problème yëpp di am ba bu France 24 invité Ousmane Sonko sax nga mere France 24 parce que cote bi Ousmane Sonko di am popularité bu mu am ci Afrique ak Sénégal ak àdduna bi ñëpp xam ko fu mu nekk nii àdduna bi ñëpp xam ne Sénégal tànn nañ seen président ba pare te demaguñ élection léegi nag kooku Sénégalais yi tànn l'écrasante majorité nga ne kii du fi nekkee président mais loolu moo na da taal réew mi te Macky Sall su bëggee jàmm il faut mu dellu ginnaaw ci lépp loolu du tax ñu ne ko da ngaa ñàkk fayda wala da ngaa tàppet gis nga rëy moo baaxul parce que xool intérêt réew mi moo gën yow nga xel sa intérêt personnel parce que yow sa règlement de compte ak Ousmane Sonko loolu amalul réew mi njëriñ jarut réew mi di tàkk amoo droit naan da ngay recaler benn candidat bépp candidat boo xam ne critères yëpp daje nañ ci yow pour nga war a nekk candidat nañ la bàyyi nga nekk candidat en tout cas fii 100 candidats du fi am 50 candidats sax du fi am ñi nga xamante ni dañ leen a choisir na ñii kat bëgg nañ ñu nekk candidat am ay nit yu leen bëgg wóolu leen ci réew mi na Macky Sall may nit ñi ngir yàlla ñu dem donte moom waruñu woon a toll fu ñuy waxee naan Macky Sall na bàyyi kii mu dem ak na bàyyi ñëpp bokk loolu dafa ñaaw dans une démocratie réew mu ñuy wax ne démocratie la ñu naan président bi moo war a bàyyi ñii dem xam nga président du moom mooy tànn ay candidat loolu waratoon a am ci Sénégal su bëggee jàmm daal ci réew mi foofu laa jeexalee na bàyyi nit ñi tranquille ñu dem déposer seen candidature Sénégal yi tànn ku leen neex ñu def ko président de la République gis nga bu fi naree nekkaat naan day songu Ousmane Sonko ay règlement de compte politique dëkk bi daf fi tàkkaat te su boobaa lu nekk mën na cee xaj te moom Sénégalais yi dañ ko mere lool ndax lu fi def ci ay ñaawteef ay nitam nag ñuy wër télé yi
naan ay Macky Sall est sorti par la grande porte, c'est un grand homme, hein, xam nga l'histoire retiendra son nom. Fii boo fi dafay ñaawtee son histoire dafay retenir sa tour. ñu fi nekkoon di rey ay nit sax histoire de retenir seen tour. Mais Macky Sall jaar-jaaram ci Sénégal nu mu géré Sénégal wax dëgg yàlla rafetul. Sénégal du ay tabax ay taleeg tabax ay pont, mais démocratie ak état de droit dafa am solo. Mais Macky Sall dafa soxor dafa lu mu toroxal ci ay doomi aadama ñi mu lor ci nguuram gi dañoo bëri. maa ngi ko dégg ci discours am bi mu naan on va exécuter les décisions judiciaires affaire yooyu noonu. loolu du moom moo ko war a wax te loolu comme ci jublu mooy Ousmane Sonko. lan mooy décision judiciaire on va exécuter loolu njëkkee ko sa waa kër yi nga xam ne ñoom ñoo sàcc 1000 milliards ci Covid bi. ñi rey Didier Badji Fulbert Sambou ak François Mancabou na leer. xale yi dee ci manifestation yi na leer. ñi def détournement de deniers publics ñu épingle leen na leer. loolu lay Sénégalais yi di xaar. Ousmane Sonko deful dara. yéen a bëgg a wax ne Ousmane Sonko dafa def dara fekk Ousmane Sonko deful dara. animosité bu am seen diggante ak Ousmane Sonko il faut ngeen jëm ko dindi ba mu set. nangu leen rek mu jeex ngeen noppalu. loolu rek moom mooy indi jàmm. mais ay nekk fii di sulliwaat ay dossier ay Ousmane Sonko ne di nga ko tëj ci kaso bi ah te Sénégalais yi loolu duñ ko nangu mënuñoo nangu loolu. loolu day taal réew mi. te comme yow renoncé wu nga ci candidature bi nga bëggoon a forcer nga xam ne c'est illégal renoncé wul ci lépp bàyyi lépp mu sedd. loolu mooy indi jàmm te moo la jik ku la bëgg na la wax loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullah.